الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. gannaaw bu ñu sante yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi dikkaat nañ ci beneen numéro ci beneen jataay muy plateau bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee alxaq yu xaalu. dëgg des koy wax te dëgg mooy mujj ba faaw. alquran di wax naan waxul jaal xaq wa saaqal baatil innal baatila kaana sahuqan. yàlla di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne waxal nit ñi ne leen dëgg ñëw na, te dëgg bu ñëwee day folli lépp loo xam ne moo nekkoon ay caaxaan, ndax ay caaxaan day mujj rek nekk habaan mansuur, mooy pënd bu wisaaroo. mbokk yi tey ñu am ci plateau bi nag kenn muy monsieur Magatte Wade, nekk journaliste waaye nekk chroniqueur, nekk itam ancien directeur cabinet du Pierre Goudiaby Atepa. Magatte Wade boobu la ñu dalal tey ngeen ànd ci rek site bi nga xam ne mooy Nassirou TV, ñu naan ko Nassirul Haq bil Haq. ñu ànd ci ak ki nga xam ne mooy Serigne Cheikhouna Dieng, moo tax ba àdduna bi yëpp di ñu seetaan. su ko defee ñu bàyyi suñu gan Magatte Wade mu nuyoo. bisimilah Magatte Wade. asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi Nassirou TV, maa ngi leen di nuyu di leen remercier aussi si dalal bi ngeen ma dalal ak li ñu war a waxtaanee. di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Nassirou TV, mu nekk aussi site boo xam ne dafa bokk si site yi nga xam ne orientation dafa am solo. ñu koy seetaan taxawaayam nag nekk taxawaay boo xam ne dëkk diine bu mel ni Sénégal site yu mel ni dañ koy soxla, ndaxte dafay defar, dafay jubbanti, dafay taxaw si dëgg di dimbale nit, di la accompagner, di la encourager pour nga am taxawaay bi nga xam ne day gën si sa taxawaay. donc kontaan nañ vraiment si dalal bi ngeen ñu dalal, ñu ngi leen si remercier bu baax. jërëjëf Wade, su ko defee nga nekk journaliste, nekk itam journaliste boo xam ne mun naa ne liggéey nga liggéey bu yaatu ci biir Sénégal. métier bi tey toll foo xam ne ñëpp ñu ngi wax, ñëpp ñu ngi bind. est-ce que toll nañ ci jamono boo xam ne nit war na jóg rek dem ci métier bi te jàngoo ko wala defoo formation bi? waaw loolu nag lu waroon na mun a ñàkk la. bokk na li tax loolu am sooxee mooy au départ au Sénégal les premiers patrons de presse la ñu waroon a def, peut-être am na ay manquements yu si amoon. mais boo xoolee bu ñu doon respecter la charte, parce que information dafa nekk lu doy war, dafa xaw a niroog sax tuuti médecine. chaque jour da ngay jàng, dafa laaj jàng bu kowe, dafa laaj aussi maandu. ndax ñun dañ ci xaw a am jamono yi ñu toll nii nattu. ñu bëri ñi ngi ci yëngu, ñu bëri ñi ngi ci wax, te fa ñuy jaar waruñ faa jaar, parce que soo xoolee la valeur constitutionnelle de la liberté de presse bi nga xam ne dañ ko dugal ci article 11 charte des déclarations de droits de l'homme, c'est en 1789. bañ koy tënk pour nit am liberté de penser, dañ ko tënkoon ci ay anam yu wóor yu leer. anam yooyu bu fekkoon ne wàccuñ ko coono du am, ndaxte presse dafa am doole ci dundu doomu aadama, ci dundu société, ci orientation doomu aadama bi ak la muy mën a def ci boppam. kon du lu ñuy foye, lu nekkul caaxaan. des gens sérieux ñoo ko war a téye di ci wax lu dëggu, mais waruñ koo jàpp comme tey ni mu mel nii ba mel ko vraiment jekkul, te lu ñu war a defaraat la waaw. jërëjëf Wade, su ko defee nga gis ne tey par exemple mun nañ ne formation yi war a jaar ci doomu aadama pour dem CESTI, est-ce que nit ki mun na xëy rek nekk ci métier mi te demul CESTI, ak importance ban la am pour dugg fa? xam nga jàng la, xam nga mën nga nekk journaliste te doo dem CESTI,
CESTI dafa nekk benn organisme boo xam ne état bi daf ko samp ñuy former nit ñi dans le domaine de l'information mu nekk un outil très sérieux les grands journalistes de ce pays yëpp fa lañ jaar moo tax ñoom la bonne plume parce que c'est une très bonne école mais àdduna dafay dox di dox ba ñuy privatiser lu ne muy njàng mi muy médecine bi muy information journaliste donc il y a de très grandes écoles de journalisme qui sont là aujourd'hui de très grandes écoles yoo xam ne CESTI yóbbulu ko dara CESTI yóbbulu ko dara cat bi kay mooy nañ leen waroon a accompagner ba modèle yi ñu waroon a am ñu am ko je vais te donner un exemple aujourd'hui dans le domaine de l'information tey ku nekk yaa ngi spécialisé wu boo xoolee ñoom grand mam Adama Gaye ñoom Chopin yi fi nekkoon mais grand yëpp dañuy spécialisé woon Mbaye Loum tey bi mu demee on a un petit manque am na benn vide dans ce domaine tey bu ñu demee ba fête de l'indépendance amuñ ku mën a ñëw taxaw def reportage il y a problème parce que amatuñ ay journalistes yu spécialisés dans ce domaine parce que armement la lu caaxaan nekkul ne ku nekk mën nga see wax donc yooyu mooy manquement yi nga xam ne bon ñun nga xam ne dañu nekk pays sous-développé souvent manquement yooyu daf ñuy dal parce que lay farata ñu war see jublu duñ ci jublu si ay caaxaan rek la ñu jublu tey Sénégal boo xoolee tey dañu dem ba dugal askan bi si logique yenn journalistes yi faits divers ñu dem ba mel ni faits divers yi muy dundal nit ñi c'est-à-dire ñuy jël ay sujets yoo xam ne dafa nekk sujets yu sensible yoo xam ne un initié quelqu'un très bien outillé maîtriser ce document ñoo si war di wax muy mel ni yu mel ni viol ñu koy traité à la légère ba xam ne c'est gênant yoo xam ne waruñ see wax di si wax ñu koy traité d'une façon boo xam ne day dugg rubrique fait divers alors que waroon na am beneen traitement des gens beaucoup plus outillés spécialisés nekk si métier bi war see mën a wax et non pas ay animateurs ñooy toog di discuter sur des sujets yoo xam ne maîtriser wuñ ko xamuñ ko wax ji mën naa neex boo koy dégg mais la muy yàq ëpp la muy defar problème boobu donc foofu lañ toll tey dama toog ak benn kilifa wax macha allah ñuy waxtaan muy yëngu ci wàllu droit mu ne ma damay jékki-jékki seetaan télé bala ma déglu ci rajo yi dégg ñu teg yor benn dossier boo xam ne dafa mel ni ñëwee léegi ñoo nekk attekat yi ci télé yi baa ci rajo yi te ñun ñoo yoree dossier bi te ci wàllu droit la mu ne ma ñi ngi wax ci loo xam ne ak droit ni mu mel mais ñoo xam ne wóor na ma ne ñi xamuñ ci dara. waaw moom laa la wax ni sànq xam nga lépp lu nit di wax dafay nekk loo jàng xam ko tey buñ jëmoon ci affaire yi médecine du ma ŋàng du ma sox parce que xaw ma ko dama cay maandu donc tey booy wax ci médecine da ngay andi un docteur teg ko selon domaine ba mu nekk moo xam gynécologie nga bëgg ko la ko expliquer nga oo un spécialiste dans ce domaine mais ñun problème boobu la ñu am c'est-à-dire tey des voix non autorisées ñooy taxaw jël kàddu ci benn mbir taxaw di ci wax loolu nag dafay yàq xel yi day andi problème. su Sénégal dañu gaaw ci diw docteur la mais boo xoolee ba ci biir dara nekku fa ah. waaw xam nga mooy li ma dama ne la xam nga bu fekkoon ne tey yàlla daf ñu def xam nga nag démocratie dafa xaw a métti c'est pas une chose facile te suñu borom boo gisee mu ñu doon tere corruption lii la ñu doon bañal. lii la ñu doon bañal mooy lan mooy danañ dem ba dugg ci loo xam ne waruñ see dugg wax lu ñu war ta wax def lu ñu war ta def moo tax tey y a de faux journalistes y a de faux docteurs y a de faux médecins y a de faux douaniers y a de faux gendarmes y a de faux magistrats jusqu'à quand donc société bi mooy dem ba feebar ñun dañu feebar te soo xoolee dañ ko bàyyiwul xel mais depuis 80 le professeur Mamor le psychologue Sëñ Mor Mbaye il en parlait bi muy wax lépp national les gens riaient parce que xamuñ li muy wax mais voilà le résultat yàgg na ko wax donc feebar bi pratiquement foo xoolee dañ naan Sénégal léegi sax yaramu mag la mais mën na baax mën na defarwaat c'est-à-dire comme li américains yi di def c'est des grands pays de démocratie tey soo xoolee tey jafe-jafe yi ñu am ñoom lu tax mënuñ ko am mais ñoom nañ tëggee seen démocratie dañoo may seen justice mu am doole seen cour suprême tey boo xoolee les États-Unis c'est 9 juges qui sont nommés à vie ragaloo sëñ Sam ragaloo imam parce que tu es nommé à vie tu ne dis que le droit bi rek ngay lire doo ragal dara te dinaa la jox benn anecdote du temps où Reagan était président des États-Unis kenn dafa manqué ci cour suprême bi ñu war ko remplacer keneen
kooku bi mu demee ba yegg si dafa ne mënumaa nekk si biir Cour suprême bi attekaay bi gën a koy aux États-Unis ndax bi ma nekkee étudiant di jàng nekk xale dañ ma woon yàmba xëcc naa ko waaye inhalé wu ma ko donc je suis plus digne pour être dans cette cour xoolal cette dimension yàlla nañu yàlla yeggale foofu. jërëjëf Wade tey su ma bëggoon a leeral lan mooy éthique ak déontologie. si gàttal mooy wax lu nekk sàmm sa ngor xam nga éthique c'est des mots tubaab mais tey boo ko doon tekki gore la rek wax li nga war a wax les faits maandu ca yem ca les faits waaw doo wàcc la nga xam ne nii lañ la ne fii nga war a yem foofu nga war a yem loolu rek du leneen. tey boo xoolee ci wàllu chronique kan moo ko war a mën a def ndax boo xoolee tey léegi sénégalais yi sax presse écrit bi nit ñi liiratuñu de daanaka revue de presse rek la ñuy déglu lan moo ñu yóbbu ci ñu dem ba journaux yi génn par jour nit ñi jëndatuñ ko xoolatuñ ko. waaw loolu nag àdduna dafay dox xam nga tey suñu papa yi ak suñu maam yi bu ñu leen yeewoon wax leen dañuy toog léegi ñun suñu biir nekk taal suñu oto mu tàkk danañ la ree parce que ñoom bi ñuy dem dañu doon manuel lañ doon def pour seen oto tàkk tey da ngay tëdd sa kaw lal contact taal sa oto mu tàkk ñoom bi ñuy dem bàyyiwuñ fi loolu presse bi tey numérique bi dafa ñëw ak doole nit ñi amatuñ temps boobu boo xëyee vite fait nga toog xool Nassirou TV rapidement li nga soxlee mu résumé la ko mooy gën a nga taxaw di jël di lire xale yi duñ lire mag ñi ñoo tombé génération lire mag ñi ñoo d'ailleurs soo xoolee sax dans la presse aujourd'hui ñi si nekk les doyens tey ba léegi ñoo yore bic mais booy tey buñ lay interviewé si dañu yore seen émaphone mais mag mu parce que si loolu nga jàng mais adduna bi mooy dox nag di dox ba toll nag foo xam ne tey ñi ngi dem bay xalaat sax la disparition du papier dañuy dem bay xalaat na est-ce que nii affaire bi demee nii duñ dem ba kenn dootul bind kenn dootul lire waaye nag le papier sera toujours utile danañ fa mës a du mës a deñ daal loolu la incha allah rabbi. jërëjëf Wade macha allah léegi noo gisee tey dongo daara bi ñu dugg see ci presse bi ñu mel ni suñu kilifa yooyu ñoom Sidi Lamine Niass ñu wàcc ba jamono ji ñu toll nga gis ne changement bu rëy am na parce que nitu alxuraan nitu diine yi bi ñu dugg see ci li nga xam ne mooy média bi changement bu rëy am na ndax gaa yi ñu yóbbuluñ leen dara de te ñoom la gaa ñi gën a diglu. waaw xam nga métier waruñ ci cataloguer kenn nitu daara ak nitu lii c'est un métier xam nga avantage bi nitu daara am ak espoir bi ñuy am si moom mooy dañuy jàpp ni kii kat lii muy def comme am na fu mu bokk gëm na am na pas-pas yi suñu borom dana wax dëgg ñoom avantage boobu la ñuy am mais nekkul ne boo nekkul nitu daara doo wax dëgg parce que dëgg luñ lay jàngal la luñ lay mooñaale la mais ñoom approche bi ñu andi aussi la presse parce que tey soo xoolee Sénégal Sidi dafa liggéey lu am solo ci presse bi Sidi dafa xeex dafa dimbale la presse wala leen vous pouvez être indépendant war ngeen a mën a liggéey war ngeen a mën a xuus donc dañ koy jaajëfal di ko ñaanal fa mu nekk ndax nit ku baax la. beneen aspect bi nga xam ne aussi doomu daara yi ñuy wax doomu daara ils viennent aujourd'hui dans la presse dans la chose politique dafay am solo parce que dañoo yàgg ndax nag ci côté boobu du ñu gëmloo ne 40% de l'argent de l'éducation te ñoom mosuñ see bokk mosuñ leen a boole dara te professeur la rek intellectuel la yaa xam arabe nga yaa xam américain nga yaa xam inde nga doomu daara bi intellectuel la lëm mën wu dëppoog moom nañ ko jox mu liggéey donc yaatu na yaatu boo xam ne daal ñëpp xañ nañ ci anam nag ñoom dañ leen di gën a bàyyi xel ndax dafa am fu ñu bokk kon ñoom dañuy jàpp ne ñoo kenn ku nekk mën naa wàcc yoon mais ñoom waruñu wàcc yoon wi waaw. jërëjëf Wade loolu laa bëggoon wax rek parce que boo xoolee li nga wax sànq 40% yi génnee ci biir su Sénégal éducation religieuse muy alquran arabe daara juma amuñ ci dara soo jàngee ba pare nga jàng dem bitim réew ñëwaat fii duñ la sax jéem a intégré da ngay nekk rek ci biir système bi di def nekk imam ba conférencier est-ce que gis-gis boobu nekkul loo xam ne bedd konte la ci biiru xeet. non du bedd konte xam nga àdduna dafay dox
tey këri diine yi bëri nañ trop Sénégal mais xel aussi moo mënatul a nangu këri diine yi mag ñu baax ñi dañoo am ay sët ba ne fee bàyyi ay sët yu wóor yu dëgër yoo xam ne dañoo jàng ñaar yëpp jàng alxuraan jàng nasaraan ba am si lijaay sax donc tey këri diine yi man damaa jàpp ne tey lépp lu ñuy agité ñooñu dañ faa am wàll dañ leen war di déglu par rapport à la vision bi ñuy am sur la chose sociale société bi ni ñuy dundee ñooñu seen approche day am solo si biir kër gi ñu leen di déglu ndax tey barki dem maa ngi ko wax sama benn xarit ñu waxtaan ma ne ko nit ki buy fallu lu muy soxla du électeur kon loolu ko yóbbu si sëriñ bi électeur la soxla du mais kon sëriñ bi na falu parce que bu xamee ne moom war naa mën a falu rek mais kon coow dootul am coow jeex na parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk ah étiquette yi kii marabu la kii du marabu non bu taxee dasi lu dul xeex sëriñ bi bu mu jëlati kenn ay njaga njaay di ko solo nit di ko jox nit na ko taxawal boppam wax ne ni yàlla lii la wax yàlla lii la bëgg parce que moom si loolu la yëngu falu ni ñëpp bu boobaa coow jeex bu boobaa doonu fi nekk naan kii moo faral kii faralul kii ku nekk loo am xam ne li nga am bu nit ñi gëmee nag ne yàllaa leen war a dawal si yàlla la ñu war a dund bu boobaa nag dañ xam ne noonu la demee. jërëjëf Wade ñu ñëw ci njeexitalu émission bi tënk tuuti rek ci noo gisee révolution africain bi am ci diggante Guinée ci Mamadou Doumbouya ñu jugee fa gis nga Mali gis naa démb la xaw ma ñu ne 72 heures pour ambassadeur mu quitté bu France bi loolu ban jàngat nga ci am. waaw xam nga jàngat bi ma si am loolu du tey bañ musul jóg Afrique xanaa kay da ngay bañ ñu faagaagal la ndax Guinée googu ngay wax Sékou Touré fa nekkoon yàlla na ko yàlla yërëm man di mbori ku baax man nekk nag ku ma naw moom ndax sama naw mi ngi yokkee si bi mu feebaree la France war ko envoyé benn avion médicalisé pour mu dem faju ji mu ne non tout sauf la France dañu ma xeex ba ma toll fii non kon kooku gor la Sékou dëkk bu mu nekk ay bañkat rek a fay nekk Cheikh Hamidou Kane si livre bu rëy boobu l'aventure à Bigué dafa am lu am solo lu mu waxoon mu ne l'école est plus pure que les canons c'est vrai ndax kenn mënatul jël fetal di ko dóor nit mais tey fi ñu toll ñun ñëpp suñ doomi jàng nañ suñ sët di jàng nañ xel moo mënatul a nangu te gis nga France dañuy gën a yokkal seen bopp coono bu ñu yeboon nañ uti ressource comme japonais yi am xam-xam defar dara di jaay pour mën a dund actuellement li amoon démb mënatul a am mooy comme li may wax suñ politiciens yi fi nekk tey nañ góorgóorlu xam ne li amoon démb mënatul a am malgré que l'ancien système da leen doon réserver des avantages mais loolu c'est fini actuellement France jàngat bi nga si am mooy africain ñoo bëgg a jëlaat seen bopp moom seen bopp dañoo sonn dañuy bokk ak tubaab bi raw leen lan moo tax ñoom ñuy développé ñun duñ développé loolu mënatul a continuer ce n'est plus possible moo tax tey bu ñu demee ba toll fi ñu toll ñoom ñoo war a nag xoolaat seen bopp xam ne waratul demee nii l'Afrique a grandi l'Afrique dafa bëgg a jël ay doomam jàng nañ ay doomam mokkal nañ boo xoolee ko si mel ni Cheikh Anta Diop il a changé le visage du monde par rapport ak son fameux carbone 14 te africain la kon war nañoo xam ne jàngal nañ ñu dañ leen di raw mënatul a continuer naxaate bi c'est fini ça waaw loolu ça appartient à une autre époque. taxawaayu ñoom Imam Dicko ci Mali noo ko gisee. benn alxuraan de moo fi ne Imam Dicko de foog naa ne xam nga nag man jànguma alxuraan waaye xam naa ne daal benn alxuraan na fi nekk te Imam Dicko foofu la taxawee te taxawaayam li mu lay jàngal rek mooy sa sincérité Imam dafay jege askanam Imam day nekk ak population comme nabi nam nekkee woon ak waa Médine ndax Imam Dicko bu ñëwee ba ndem si yàlla bi fi jógee IBK yónnee ko 50 millions. jox ko mu au journaliste yi jàll ko jëlaat delloo ko ne ko baax na lii may wax dama koy wax te yàlla tax ndax si askan bi laa bokk yàllaa wax lii commerçant ma ne dajalu lépp 50 millions jox ko àddiyee kon xam nga dëgg rek a wóor kon nag tey Imam Dicko du Imam Dicko pour Mali l'islam c'est international heure boo ko taxawee yaa xam Ñas nga sant yaa xam Mbàkke nga sant yaa xam si nga sant yaa xam Jàllo c'est l'islam waxal yàlla nee na rek yonent bi nee na donc bu imaam yi askan bi la ñuy si askan bi lañ bokk askan bi la ñu war a gën a jege ñun la ñu war a waxal. bu ko defee peuple bi déglu la topp la. Imam Dicko la déggoo li ma la dañ koo déglu topp ko. te bu ko neexoon ne réew mi laa soxla ñu jox ko de. mais tout à fait waaye nag moom xam na ne cëram mooy
yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na comme nag yow loolu nga coro noonu defal noonu waxal loolu looloo tax ñuy fàttali ko maam Abdou maam Abdou bu ñu ko fàttali ko loolu tax ñu fàttali ko du leneen xam nga maam Abdou mënut a nekk àllaaxira ñuy jël ay kasetam dañu teg di teg ay kasetam ñun ñuy bàyyi xelam ay kaset te moom ma nga àllaaxira am na lu tax. kàddu bu mujj mooy est-ce que presse sénégalaise bi comme fi ñu toll ci dëkk bi doy na ci information réew mi maanaam li réew mi di jot ci information doy na leen ci presse bi ñu jàkkaarloo nii. waaw xam nga nag tey affaire bi yaatu na ndax li tax mu yaatu mooy li ma lay wax sànq si numérique bi xam nga révolution yi rëy yi tubaab bi def yëpp bi ma si gën a marqué pour man ces dernières années benn du da portable mooy réalisation bi nga xam ne l'homme def na ko mais c'est extraordinaire. tey lu nit ruqi foo mu mënti nekk am nga énergie solaire même boo fa Senelec nekkul ak yaa ngi énergie solaire yaa ngi seetaan WhatsApp yaa ngi seetaan Facebook lépp da nga koy jot donc au moment où may wax ni les villages les plus reculés du Sénégal ñi ngi may seetaan kon loolu léegi c'est résolu ou ça moo tax mu nekk nag lu sensible lu ñu war a segg lu ñu war a xool ndax rumeur baaxul ci dëkk wax bu ñaaw baaxul ci dëkk te y a une certaine presse am na loo xam ne warul am ci dëkk ñu koy seetaan baaxul nit ñi nañ tàmm wax lu baax nit ñi nañ leen delloo ñu yoraat ay nopp garmi nit warta déggu lu ñaaw te loolu il faut que nag pour mu am na ñoo xam ne dañ leen war a bàyyi suy écoute bu ñu wax parce que am na émission yoo xam ne kenn wartu ko def en direct au Sénégal parce que am na ay xeeti doomu aadama yoo xam ne respecté wuñ nit c'est pas parce que on a quelque chose contre non nit ki li nga bëgg a wax mën nga koo wax ba mu jeex te doo okk kenn doo gaañ kenn ndax dëgg rek ngay wax doo saaga doo wax lu ñaaw il faut qu'on arrête si liñ jëm ni nekkul lu rafet dëkk bi du dëkku wax lu ñaaw saagante werante tu as maintenant peur tellement sax d'appeler une personne au téléphone parce que kuy wax mi ngi essayer koy enregistrer loolu jikko yu bon la si lu bon rek la lay yóbbu te foofu la dëkk bi toll te loolu nag rafetul il faut qu'on arrête waxante lu ñaaw nit yàkkamtiwoo dara lu dul sa morom def lu ñaaw wala nga xool nu mu mën a daanoo ba nga ñëw teg ko loolu du lu rafet loolu du yëfi nit et ce déficit d'amour qui est aujourd'hui au Sénégal reflète la violence qui est dans toutes les maisons aujourd'hui tey boo demee ba soo xoolee ki fi jóge bu yàggul rey ñetti doomam ñetti doomam mais déficit d'amour la il ne réclamait que l'amour su wanee gannaaw tey manque d'amour bi nekk ci suñ biir moo andi loolu il ne réclamait que l'amour et il a suivi sa logique cartésienne pour dire que ne ses propres enfants dama leen di rey parce que su ma leen rey ils ne sont pas le fruit de l'amour kon ne imaam yi nag jàngalaat nit ñi nu ñuy bëggee mbëggeel dafa am solo on doit s'aimer l'aimer aujourd'hui est traîné en bout au Sénégal et ça doit arrêter nit ñi amee noppi gan ñi di wax lu baax di def lu baax di wax lu baax dafa am solo. jërëjëf Magatte Wade mu nekkoon suñu gan tey ci plateau bi nga xam ne mooy dëgg mooy mujj ba faw nekk journaliste dégg ngeen ko xam naa incha allah nekk chroniqueur nekk itam koo xam ne mi ngi woon ci Pierre Goudiaby Atepa nekk chef de cabinet nekk di ànd ak moom ba léegi dinañ toogaat ay jataay yu yaatu loo ñuy wax sax ci Pierre te nga. Pierre xam nga man suma grand la mais Pierre c'est un génie Pierre képp ku nekk africain tu aurais souhaité que mu nekk sa gox mu yore sa nationalité donc Pierre du ku ñuy buntu xatal wala ku ñuy sonal xam nga fan yii yaa ngi dégg ñu naan redressement fiscal à hauteur de 14 milliards koo xam ne soxlalul nit dara yàlla baaxee na ko toogal nga calculer ak moom jarul tëj ay comptam di ko bloqué parce que boo bloqué ay comptam lu muy xeeñ lu muy nuru parce que il est avec opposition bi la àndal lay jàppale image boobu la ñu war a am doomu Sénégal la mi ngi liggéey lu rëy si Sénégal li liggéey lu rëy bitim réew redressement fiscal boo xam ne xaalis boo xam ne ñëwagul nga bëgg koo dugal ci redressement fiscal ndax gagné na Zaïre ay marché Zaïre bu fa muutu nekkee ba léegi Pierre moo fa nekk moom la ñu ko dénk ni ñu koy dénkee yooyu nag nañu ko dénkee Sénégal mu liggéey parce que liggéeykat la voilà la réalité Cheikh Amar Ilayi c'est même problème Bougane Barki Dembo Ndiaye tey Pierre ay il faut que yooyu saa arrêté doomu dëkk bi lañ ku si nekk mën ngaa libre fu la nekk dem fa mais bu ñu toogee nag war a liggéey dëkk bi nañ toog liggéey ko si lu rafet bañ a buntu xataal suñu industriel yi nga xam ne suñ sañoon duñ ñàkk dara ndaxte dëkk boo dem nag am na ñoo xam ne ñooy seen industriel parce que Pierre a fait de très belles choses
si dëkk bi ay à travers le monde ku ñuy jàppale la ku ñuy mais du ku ñuy buntu xataal non xamuñ ko leneen si lu dul liggéey si liggéey la mos a nekk depuis Senghor ba léegi Pierre la jub di liggéey amul leneen loo xam ne mën na ko xool jub lañ ko xamee ak liggéey te je ne te le cache pas booba Macky nekkul président Pierre la femme du petit frère du président de la République daf ko jël jox ko benn poste de secrétariat en Chine avec un salaire de 5 millions kon Macky Pierre grand la léegi nag ñi nekk ci gën a président di wax yooyu la ñu war a bàyyi dëkk bi sénégalais la ku nekk am nga droit fu la neex far tu es libre dans ta tête léegi nag nañ waxtaan ak Bougane nañ waxtaan ak Cheikh Amar la mu war a fay da koy fay du ko bañ a fay waaye nag xanaa nag tëj ay compte nag daa ëpp nag si doomu Sénégal bu mel ni nag Pierre liggéey lu rëy liggéeyal Sénégal amul lu mu deful Sénégal nag lu mu nekk defal na ko Sénégal te nit ku baax la nit ku discret bëggul koo xamal dara lu ma la wax amul fu loxoom dul dugg fédération bëggul nag ku ko wax fédération bu fool beeg yëpp amul kenn kuy tukki fii te jaaroo fa yëkkatul ay millions yu bëri jox la kooku mooy Pierre dafa dugal loxoom ki dem ba ne la ma am comme excédent c'est un principe dama koy séddoo ak ñëpp kooku kan moo ko gën kan moo ko gën kooku ku toog xalaatee noonu te il n'est pas le seul milliardaire au Sénégal nee na l'excédent que j'ai je le partage avec mes compatriotes kon nañ seetaat ni ñuy doxaleeg nit ñi waaye jërëjëf Wade kon mbokk yi tey loolu moo nekkoon waxtaan wi dëgg mooy mujj ba faaw incha allah ngeen àndoon ci ak seen mbokk Imam Sall ànd ci Serigne Cheikhouna Dieng ak Magatte Wade bi nga xam ne journaliste la nekk ci Pierre Goudiaby Atepa dinañ amaat ay jotaay yu yaatu yu ñu toogaat kon mbokk yi ba beneen yoon wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin الكون وزمن بإسلامي وإيماني